bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah amma baadu asalaamualeykum samay soppee samay mbokki jullit maa ngi leen di nuyu bëgg waxtaan ak yéen waxtaan bu gàtt rek ci borom ñaari tur bi nga xam ne dañ ko sulli lakk ko fee ca Kaolack. mbiru góor jigéen moom lu bon la ci islaam ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla rëbb na góor buy jigéen lu ak jigéen buy góorgóorlu kon lu bon la islaam da koo tere. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal na tamit ci beneen xadis mu ne ku ngeen fekk muy def man wajadtumuuhu yacmalu camala qawmi luut faqtulu alfaacila walmafuula bi ku ngeen fekk muy def jëfu xeetu yonent yàlla luut rey leen ki nga xam ne moo koy def ak kuñ koy def. tayib kooku noonu ñu sulli lakk ko góor jigéen lañ wax la ndax am ngeen ci droit yéen ñi def lool noonu amoo leen ci droit ndaxte góor jigéen su nekkee mi ngi julli mi ngi woor mi ngi def lépp lu ko diineem sant waaye mi ngi def bàkkaar bu rëy te mooy góor jigéen loolu bàkkaar bu rëy la islaam da koo tere te lu rëy la lu bon la tamit dañ koy jàppee kàccoor faasiq lañ koy jàppee ku génn topp waaye su nekkee gaañu na ci ngëm yàlla ci wéetal yàlla ci julli ci woor ci def lu baax waaye mi ngi doon def bàkkaar bu mag boobu noonu di ngóor jigéen dañ koy defal lépp li nga xam ne dañ koy defal jullit dañ koy sàng dañ koy jullee dañ koy suul ñi bàyyee ko boromam subhaanahu wa taala loolu la islaam jàngale loolu lépp dañ ko koy defal ñi bàyyee ko borom bi subhaanahu wa taala yàlla nag yowmal qiyaama mooy xool ko soom mu def ko su ko neexee duma ko su ko neexee jéggal ko kon loolu ci loxo borom bi la nekk. li ngeen def ñaaw na lool yéen ñi def jëf ji sulli néew lakk ko te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi waxaat ci beneen xadis sang bi ne innahu laa yanbaghi an yu'adhiba binnaar illa rabbu nnaar mu ne lay mbir tey mbir yellul ci ñu mbugal kenn ci safara lu dul ki nga xam ne mooy borom safara moom kese la yell mu mbugalaate ci safara waaye keneen ku dul moom yellul ci yow nga mbugal doomu aadama ci safara. waaw mbokki jullit ñi imagineel kii gaañu mënatul dara ñi sulli ko lakk ko te yàlla kese moo am droit lakk ci safara. tooñ boobu noonu di ngeen ko layoo seen diggante ak seen borom yowmal qiyaama di ngeen ko layoo ak moom ndaxte tooñ ngeen ko tamit. benn bis ci waa banu Israël daam ñaar kenn ki ku ragal yàlla la jaamukatu yàlla la keneen ki day mooy yàlla saa su nekk ki nga xam ne mooy yàlla ki nga xam ne moo baax di jaamu yàlla da ko naan ragalal yàlla te nga bàyyi mooy yàlla bi waaye ku bon ki ku dul jaamu yàlla du ko faale du ko xoromal da ko naan sa yoon nekku si toppatool sa bopp saa su nekk débat boobu noonu am seen diggante. benn bis ku baax ki di jaamu yàlla ne ko yow yàlla du la mës a jéggal ba ñu deewee ñoom ñaar yàlla da ko ne yow yaay yor sama yërmande yàlla daa jéggal ki nga xam ne moo doon def ay mooy yàlla mbugal ki nga xam ne moo doon jaamu yàlla. kon loolu noonu ci loxo yàlla la nekk kuy dem aljana ak kuy dem safara yàlla moo ko xam ci loxom la nekk. kon nag nit ki mën nga ko gis fii muy def lu bon di def ay bàkkaar yu mag yowmal qiyaama mu dem aljana ndaxte yàlla mën na ko fóot ci bàkkaar yu mag yooyu ci safara su ko defee gannaaw ga mu dem aljana mën na nekk. bul gis nit ki nekk ku bon di naan sàngara di njaaloo di def lu bon di def ay bàkkaar yu mag nga teg ne kii suy dee yàlla di ko lakk wala suy dee safara lay sax loolu sa yoon nekk ci xamoo ci dara loolu lépp dañ koy bàyyi ci loxo yàlla subhaanahu wa taala. kon mbokki jullit ñi nañu maandu diggante borom bi ak ay jaamam bul juger kenn bul teg ne yaa gën kenn bul xeeb kenn. kon loolu rek laa am lu ma ci doon wax. kon tooñ ngeen ki nga xam ne moo génn àdduna ñi suul ko ngeen sulli ko lakk ko nag tooñ boobu noonu tooñ bu rëy la te di ngeen ko layoog moom yawmal qiyaama di ngeen ko layoog moom de kenn du lakk nit ci safara. yàlla bi nga xam ne mooy borom safara moo war a lakk ci safara. mbokk julli ñi nañ delloo suñu xel ci yàlla bàyyi xiir bi suñu diine jàngal nañu lépp ki nga xam ne moo nekk kàccoor di def mbir yooyu noonu di góor jigéen nekk ci waaye ànd nag wéetal yàlla doon na dund tawxiid doon na julli di woor di def lu baax waaye bàkkaar bu mag boobu la doon def su deewee dinañ ko defal lépp lu ñuy defal jullit gannaaw ko ñu bàyyi lépp ci loxo yàlla subhaanahu wa taala su nekkee daan bi nga xam ne waroon nañ ko teg fii ci àdduna mooy fu ngeen gis
ñaar ñiy sëy nekk ay góor rey leen ki nga xam ne moo koy def ak kuñ koy def loolu su nekkee mënuñu ko appliquer ci ñoom ndaxte dañoo ne sunu réew mi laïcité la ñuy dund dunuñu sharia kon nañ bàyyi lépp ci loxo yàlla ba yowmal qiyaama yàlla nag yowmal qiyaama mooy def lu ko soob su ko neexee jéggal leen su ko neexee duma leen waaye ànd ak lii lépp kenn cautionnéwul kenn d'accordul ci góor jigéen góor bi nga xam ne day sekk ak moromu góoram wala di solu jigéen kenn d'accordu ci te lu bon la lu yées la ku koy def xamal ne yaa ngi def bàkkaar bu rëy bu bon bi nga xam ne yàlla alag na ci aw xeet kon lu bon la lu yées la lu salte la kenn du ko cautionné waaye nag lu mu bon ku dee ca loolu bu mu tax nga suli ko di ko lakk yàlla kese moo am droit lakk ci safara loolu dama koy bantu di ko répété xër bu mu la yóbbee ci loolu moo tax nit ñi dañoo war a gëstu seen diine ndaxte yàlla ak yonentam jàngale nañ lépp li nga xam ne war nañ ko xam ci mbiru diine ak mbiru àdduna ak jëflante lépp jàngale nañ ko leer na naññi kon nag nañuy gëstu suñu diine waaw bàyyi demee xadar ak xër déedéet ñii xam naa loolu moo leen ci xiir mooy xadar ak xër moo tax ñi sulli ko lakk ko ñu bëri nag xamuñu woon ndeysaan mais yàlla na yàlla jéggal leen ko tamit parfois xër moo lay yóbbee ci lu nekk ñi ngi ñaan yàlla na leen ko yàlla jéggal ndaxte loolu amoo leen ci woon droit sulli nit di ko lakk ci safara amoo leen ci droit yàlla na yàlla jéggal leen ko kon mbokk yi nañ ci bàyyi xel bu baax yàlla na yàlla may ñu dégg ak topp lu ci jub ci yàlla la lu ci dëng ci ñun la ngeen jéggalul ñu ko borom bi wassalaamu aleykum wa rahmatullah